المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها المشاهدون الكرام والمشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk jullit ñi, yéen ñi baaxoo di ñu topp ci suñu télé bu mag bii di Ndanknar TV, ñoo ngi leen di nuyu ci kàddu islaam muy jàmm ak yërmande ak barke. yal nañ ko yàlla boole defal ñu ñëpp. jàmm nag ci jamono ji soxla nañ ko, yërmande soxla nañ ko, barke soxla nañ ko, ndax li nga xamante ni mooy ay di jàmbat ñu koy dégg ci jamono jii, te képp koo xamante ni yaa ngi déglu te dalagu la yàlla na la ci dégg doy. képp koo xamante ni tamit yàlla natt bi teg na la ko yàlla na ko teggi te yàlla nañ ko yàlla génneel ci àdduna bi. di leen ndokkeel tamit ci weeru koor bi nga xamante ni ci lañu toll, te ñu nekk ci njëlbeenu koor gi, waaye ci fukki fan yi njëkk yi muy fukki fan yërmande. yàlla nañu yàlla boolee defal ñu yërëm, teggil ñu natt bi nga xamante ni tamit moo tegu suñu kaw. yàlla nañu ko yàlla teggil, ndax ci yërmande ak yàlla rek la mën a teggee ko. waaye yàlla nañu yàlla subhaanahu wa taala tamit defal njëggal nga xamante ni mooy fukki fan yi digg doomu yi nekk ci digg bi. yàlla nañ ci yàlla defal njëggal, jéggal ñu suñuy bàkkaar yépp, jéggal ñu suñuy jumte. waaye yàlla nañu yàlla goreel ci safara ba nga xamante ni bu ëllëgee ñun ñëpp ñu bokk ànd dugg biir àjjana. yàlla nañ ko yàlla subhaanahu wa taala boole defal. di tàmbali suñu nuyoo di nuyu suñuy kilifa yi nga xamante ni ñooñu bokk njaboote. njaboot nag buy def dara da ci war a ànd ak ñaanu kilifaam. ñoo ngi sàkk ci ñoom ñaan ngir suñu mbir mii nga xamante ni mooy Ndanknar TV mën a dox ci nga xamante ni noonu lañ ko bëggee. kon ñuy tàmbalee ci xalif général Xaadiriya di gi nga xamante ni mooy Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh bu Mohamed Kunta ibnu Cheikh al Bunami. ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax, di ko ñaanal wér ak gudd fan. di ñaanal tamit rakkam ji nga xamante ni moom la bàyyi ca dëkk maamam ba muy Ndanknar, di suñu bàyyi Cheikh Mohamed Mahfoud Kunta. ñu ngi koy ñaanal moom tamit yàlla may ko wér gu yaram ak gudd fan. di nuyu nag mbooleem seeni waa Ndànk, di yëkkati nuyoo bi di ko teg ci loxol imaamu raati muy Sëriñ Buna imaam mu jottali ko ñëpp. waaye di nuyu tamit fépp foo xamante ni ëttub maam Cheikh Buna Amala te Kunta di fa yeewoo, ñu ngi lay nuyu. moo xam Njaasaan la, moo xam fi nga xamante ni Guyett la, war a Ndeer, war a Sanc Buuna ba ca Caryaaka ak fi nga xamante ni mooy Kamataan. di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. ñu del si waat tey jii di fas yéene njàngale boo xamante ni moo ngi jëm ci diine. diine nag buñ ko waxee dafa am ay xaaj yoo xamante ni moo koy ëmb. xaaj yooyu di ko ëmb buñ xoolee ñetti xaaj la. muy bu ñu waxee ad diin dañuy wax al islaam, li nga xamante ni mooy imaan, ak li nga xamante ni mooy ihsaan. bu ñu waxee islaam nag, islaam tamit dafa am loo xamante ni ay xaaj yu mu xaajoo. si biir xaaj yooyu mu xaajoo ñu jël ci benn pàcc pour waxtaan kaak yéen ci seen émission bii nga xamante ni ñoo ko tuddee benn téere ci téere Cheikh Sidi Maxtaar Kunti yu muy Fathul Wahhab fi bayaani alfaadi hidaayati tullaab. muy wax nag ci wàllu fiqh. boo xoolee buñ ne arkaanul islaam dañ naa lan xamsun, juróomi ponk la, juróomi farata la. ba ca njëkk mooy ñaari baat seede yi. loolu boo demee ci gëstukat yi dañuy wax ni ahlu tawxiid ñoom ñooy
ulama u tawxid ñoom ñooy yittewoo ñaari baati seede yi, ñoom ñooy gëstu ci loolu ndax baatu seede bi nga wax muy laa ilaha illa allah muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy maanaa ga cay mën a jóge nga mën ko gëm jëfandikoo ko ngir nga am kennal yàlla ci melokaan yi ak turamam bi loolu ak jëmmam bi muy zaatam. waaye buñ jëlee li nga xamante ni mooy julli, woor comme gi ñu toll, joxe asaka, aj màkka, loolu la ñuy wax fiqh. loolu nag fuqahaa yi ñoo ciy gëstu. fiqh boobu fuqahaa yi dañ ko xaaj ñaari xaaj. bu ci njëkk di li nga xamante ni mooy xaaj bi ñuy wax fiqhul ibaadaat, beneen ñaareelu xaaj bi di fiqhul muamalaat. fiqhul ibaadaat mooy julli, joxe asaka, aji màkka ak woor yu mel noonu le lépp lu ci aju loolu mooy fiqh bi nga xamante ni moom la ñuy xamee ni ñuy jaamoo suñu borom subhanahu wa taala. fiqhul muamalaat mooy fiqh bi nga xamante ni moom la ñuy jëflante suñu biir, ca la sëy di dugg, ca lañ yënd ak jaay di dugg, ca la nga xamante ni mooy lépp lu ñuy jëflante rek ci diggante doomi aadama rek, jullit beeg moroomu jullitam, jullit beeg ku dul jullit, islam dala koy jàngal, moom la koy jàngal ci fiqhul muamalaat. lu tax ñu indi loolu ngir war leen ni doomi aadama bi dundam mënul ñàkk mu xam lan mooy fiqh. moo taxoon alquran ñenn ci ay saxaaba bu yonent bi doon musa dem xare da leen di may ngànt ngir ñoom ñu yittewoo li nga xamante ni mooy fiqh. alquran wax ko ni li yatafaqahu fi diin, ñooñu kat dañ leen di bàyyi ngir ñuy gëstu seen wàllu diine, ndax li yunzira qawmahum iza rajaw. dañuy bu ñu delloo nag ñooy waar seeni nit, delloo leen xamal leen li nga xam mooy diine ji, bu ko defee diine ji mën a nekk loo xamante ni luy lew la. kon fuqaha yi mënuñu fi ñàkk te am nañu doye bu mag a mag ci li nga xamante ni mooy diine ji. ci loolu la boroom xam-xam yi jug gëstu ci wàllu fiqh, bind ay téere, tàmbalee ko ca ña nga xamante ni mooy mazahibul arbaa, ñu koy wax aimatul ulama. dégg nga aimatul arbaa muy ñeenti imaam yooyu, muy Malik ak ki nga xamante ni mooy Abu Hanifa ak Ahmed ibn Hanbal ak imaamu Shafii, ñu ko loolu la ñuy wax mazahibul arbaa. ci mazahibul arbaa yooyu nag Cheikh Sidil Maxtaar yàlla dogal mu jël li nga xamante ni mooy mazhabu Malik, nekk mazhabul malikiya di ko doxal. ci la bind nag téere bii nga xamante ni moom la ñu bëgg a def dars insha allahu taala, muy Fathul Wahhab fi bayaani alfaadi hidaayati tullaab. bu ko defee loolu lañ doon ñëw rek pour présenter leen ko, pour bu ko defee ngeen mën a xam lan mooy suñu émission bi nga xamante ni moom la ñuy bëgg a waaj te émission